السلام عليكم. رملنا سيدي عبد العزيز الدباغ وحنا doyna bésu liggéey la dañu fi daje li mu wax itam ni yëkkati joxe am na lu ko gën te mooy gise bi waxante ñaanalante yàlla jël sunu wëllëre yeesal ko teg ko ci loxo borom kër gi muy Alxaaji Abdul Aziz Dabakh jën itam sunu wëllëre yeesal ko maak Serigne Mansour ndax Serigne Babacar moo nu wax fii ci yoor yoor nu di ko ndokkeel ba Cheikh Tijani sama turandoo gane àdduna nu di ko ndokkeel ca bés ba wante nu fekk keroog bégul dara nu ànd maag Serigne Mansour Serigne Muniru Serigne Saliou mu nuyoo bu sedd guy ñu toog tuuti mu ni ana ñu xew nu ne pat mu ni yéene ngi gomu ñu topp leen jañ leen comme ay fii ngeen bëgg a delloo ci aada bu desul dara ci biir kër gi te kër gi coow tax ko ba noppi mu ni lu leen ci xiir waaw lu leen ci xiir waxin bu ku nekk xame ba ko
mu ni sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen sol gom sama bëgg-bëgg nekkul ci ñu tagg leen sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen tiitul sama bëgg-bëgg nekkul ci ngeen jaay barke sama bëgg-bëgg mooy ngeen xam kuy seen maam te ngeen ànd gitura mu ni doom këru diine bu diine dugg see aada ndaw wante dafa wuti doole boo amee doole dellu si jéem a dàq diine bu fa fekkul ñu taxaw rek bokk yàqu wëllëre yàqu xaritoo yàqu muy bés bu nga xam ni duñu daje mukk te fàttali wuñu ni jamono mel nag mënuñu ci dara lu nu ci man xanaa rek la mu waxoon mag ñi dajale na leen bés fii ni leen bu dul woon yéen ak gannaaw ko ma jëm yéen a ma gàllankoor te defe ni yéen a ma jox barke waaw yéen a ma gàllankoor te defe ni yéen a ma jox barke bu ma leen gisatul woon rek ànd ko ma yéen waaw mu ni ndax kat boo xasee jàpp kenn ku la mën a lépp ku la fekk seeti rek bu la nee ayce nga ni ko ayce waaye daf lay gën a tardel nag waaw mu mel na kon bis boobu la noo fàttali tey rek bu di bis bu am solo ci nun nun dundunu wax dëgg yàlla ak Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu ci kaw suuf waaye dund na nag moom nag ci pas-pas